bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njaboot gi yépp di nuyu di ziyaara itam Cheikh Ahmadou Badawi mi nga xam ni moo ko teewal ci jotaay bi ak délégation bi àndal yépp di nuyu kilifa yi nga xam ni yépp ñoo ngi fi bokk yi nga xam ni ñooy organisation bi ñoo ngi jottali seeni tur kenn ku ci nekk ci turam ak santam ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di ndokkeel bu baax nag mbokk yi ànd sàmm jikko yi session bu Touba di teg nuyoo beeg ziyaar yi ak ndokkeel yépp ci loxo seen jëri sànqe mu jot li ko mbokk yi ñu àndal yépp di sant bu baax nag ak nuyu mbooleem ñi nga xam ne yépp jàpp nañ ci taxawaay bi ak bis bi ba mu mën a mel ni mu mel te loolu ko ci jiitu mooy sëñ Muntaxa ndax bi ñuy tàmbali mbir yi di ci waxtaan ak kilifay réew mi moom laa ci njëkk a toogal waxtaan ci ak moom mu ni ma lii de du loo xam ni dañ koy waxtaan ci biirub saal donc li ma bëgg ngeen def ko mooy na ngeen wër réew mi ndax réew mi ñépp a ko bokk waxtaan ak askan wi yépp ba nii mu ma leere mu leere ko askan wi bu boobaa bu ngeen delsee ñun li ñu war a def danañ ko xam nga xam ni kon loolu moom lañ ci njëkk a waxtaan ba jéego yi ca soqikuwaat ba tey yàlla dogal na mbooleem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yépp signé nañ pétition bi xam naa intervention bi dama koy tënk ci ñaari fànn benn bi xëñ na discours bi yépp danaa ci jéem a juqat ay extrait rek li ci des it lii occasion la boo xam ne ñu leeral mbir mi ndax dafa mel ni li xew ci réew mi ak fañ ko bëgg a jëme ñi ngànk réew mi danoo jàppe daara ak ñooñ daara maanaam bu ma ko waxee mooy ñi jàng alxuraan ñu yar leen dañ leen a jàppe ñu yewwul ñoo xam ni war nañoo mën a ñëw rek ni la ah déedéet li ñuy wax demewul noonu ci waxi kese rek ñooñ daal di koy jàpp lii document yi ngeen gis ñi ak yi nekk ci saak bi lenn lu ci nekk ay document la yu jëm ci mbir mii lenn li Nations Unies tëgg ko leneen li gouvernement bu Sénégal tëgg ko loolu kon dafay soxla nit ñi xam ko xam ni li ñuy wax ak li ñuy jëf bokkul te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daf daa wax ne nit bu waxee waxi daawam ak jëfi renam nga méngale ko tollawut kooko bàyyil booy wut nit romb ko fa booy wut xarit it na nga ko fa romb safaan ba it kazalik képp koo xam ni méngale nga waxi daawam ak jëfi renam it booy wut nit a ngoog booy wut xarit a ngoog booy wut àndandoo waaye ñii li ñuy wax ak li ñuy def bokkul te li ko waral ñoom jàpp nañ ni nit bu xisee jàng diine wala mu jàng alxuraan day doon ku yomb nax koo xam ne boo ñëwee lakk ko ñaari baat rek mën ngaa daal di jaar ci kawam jàll
te sëñ Cheikh li nga doon leeral léegi am na yu bari yoo ci wax yu suñu kilifa yi taxee woon ba noppi ñu nasaxal ko ndax Nations Unies mi nga xam ni moo tënk programme bi ci juróom-ñetti làkk lay wax liggéey bu mu liggéey it dana ko def ci juróom-ñetti làkk te bokk na ci làkk bi muy liggéeyee muy français bi ñu doon lire léegi kon du anglais rek ñoom la ñuy bind danañ wax ci français danañ wax ci anglais arabe ak yeneen i làkk ba muy juróom-ñett looloo waral lii suñ ko waxee fii symboliquement Touba xam li Touba représenté ci àdduna bi xam ki ko sos li mu représenté ci àdduna déclaration bi dafay symbolique ñu defee ko Touba ñu xam ni li yàlla di bañ ab yonentam di ko bañ jaamub yàlla ba di jëwriñu yonent bi doon ko bañ ba tey ñim fi bàyyi loolu la ñuy wéy di ko bañ duñu ko nangu di ree duñu ko nangu di jooy loolu nag dafay doon lu am solo ñoom ñu xamee ko loolu xëy nañu soog a dellusi nag ci làkku wolof yi nga xam ne ñëpp la moom la ñu dégg ci ñeenti poñ ci lu gaaw rek lay intervenir benn bu njëkk bi mooy Nations Unies soreetoo kon nan la ñuy def dañuy waaw dafa am lu ñuy wax àq ak yelleefu doomu aadama te ñi ko tënk nga xam ni ñoom jàpp nañ ni ñoo xam kan mooy doomu aadama li ci reelu ñoom bi ñuy tënk loolu ñun jàppewuñu ay nit c'est-à-dire loolu suñu boroomi xam-xam il faut ñu di ko invoquer 1948 bi ñuy bind la déclaration universelle des droits de l'homme booba ñun ñoo ngi ci ak nooteel tubaab bee fi nekk kon boolewuñu ci nit ñi ñun bind seen loola ba noppi nag jóge fa ñëw bëgg ñoo imposer loola daal ni ñu mooy universellement les droits octroyés aux humains wala aux hommes mais bi ñu koy def ci article 2 bi dañu ci lim lu bari loo xam ni kenn mënu ci sukkandiku xañ nit ki àqam ak yelleef muy deram lu mu mel ab juddoom amam waasoom pas-pas bu mu am xalaat yu mu am yooyu yëpp ñu lim ko waaye boole wuñ ci woon góor jigéen ndax li mat a jàpp te mat a jàpp mooy jamono yooyu ñoom ngóor jigéen feebar lañ ko jàppe woon ñeent fukki at ak ñaar ginnaaw ba muy le 17 mai 1990 ci la Nations Unies soog a génne ngóor jigéen ci feebar yi waaye feebar lañ ko jàppe woon comme yeneen feebar yi biñ ko defee nag dañu am benn jotaay bu ñu amal fële ca Autriche ca Vienne dajale ci réewi àdduna yépp ngir jéem a seet ñi nga xam ni jëluñu leen woon en compte naka lañ leen di dugale ci mbir moom jox leen seen àq ak seen yelleef ñoom ñooy ñi xam nit ñoom ñoo xam li yell ci nit lu mu war a def ak lu mu war a def nu mu war a doxalee ak nu mu war a doxalee ñoom ñoo ko gën a xam ba tax na kon ñu ni dañuy tënk ay loi yoo xam ni day wërngal këpp adduna bi ñoo koy seq ci li ñuy wax le droit international loolu nag li ci jiitu muy la déclaration universelle des droits de l'homme am na it ay yeneen i convention yu koy accompagner yeneen i traité yoo xam ni danañ dugg pour man di spécifier ci am mbir ak di gën a complété ci ay barab waaye li am solo rek mooy bi ñu koy def en 1948 boolewuñ ci woon góor jigéen dem nañu ba ci le 17 mai 1990 ci la OMS muy organisation mondiale de la santé décidé retirer homosexualité ci la nouvelle classification internationale des maladies bi ñu defee loolu nag il fallait ñu jox leen àq ak yelleef léegi ndax génn nañ leen ci nit ñi feebar ci xel dugal nañ leen ci nit ñi kon faaw ñoom it ñu am àq ak yelleef loolu nag jataay bi ñu ci njëkk amal fële lañ ko amalee ci Autriche en 1993 sas seen bopp ñaar fukki at yu ñu war a liggéey ngir mën a jox ñooñu àq ak yelleef muy 20 ans pour vos droits xam naa document bi ma nga fee loolu bi ñu ko defee kon mu war a jëm ci 2013 waaye ci diggante bi ñu agsee ba ci 2013 bi ñu agsee ba ci 2011
ci lañu daal di jël benn résolution bi mooy la résolution 17L9 du 15 juin 2011 ci lañ déclaré li ñuy wax nouveau droit ak yelleef yu yees nga xam ni ci la borom ñaari tur yi minorité yi ak ñu baree bari dugg bi loolu amee nag li may wax nii résolution Nations Unies bi may wax mi ngi nii ma téye mooy la résolution 17L9 bu 15 juin 2011 nga xam ni dañ cee jox borom ñaari tur ñi ak ñeneen ak ay yelleef comme ni ko ñëpp amee bi loolu amee nag Nations Unies doxaat na jéego yu bari ci teg ay mécanismes pour forcer état yi ci ñu yanu ko bokk na ci benn document stratégique bu ñuy wax né libre et égaux nga xam ni am na ci juróomi obligation juridique fondamentale yu nu yet état yi ngir ñu mën a doxal mbir mii ñuy wax ba ca njëkk mooy nañu aar góor jigéen yi ñaareel bi mooy nañu fexe ba kenn dootul mën a dal ci seen kaw ci kaddu ci joxoñ ak ci jëmm ñetteel bi mooy nañu tinki loi yi nga xam ne yépp moo jëmoon ci ñoom ñeenteel bi mooy nañu tere boddi gi ñu leen di boddi maanaam bu nit ñëwee di góor sol ab robb di faaroo ko di def ay yëfi jigéen mbaa ñaari góor ñi dañuy takkante it imam bi amul droit ni du leen maye mën naa jaaxal Sénégal yi nag waaye tàmbali naa am ci ay réew yu baree bare loolu mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre mooy quatrième obligation boobu nag moom la gouvernement bu Sénégal jël fii def ko ci document bi nga xam ni li ñuy wax ñun lu ñu leer la lu ñu xam la bañ ko tàmbalee waxit amul kenn ku mës a jóg ni ñu li ngeen wax amul ndax ay firnde la lii gouvernement bu Sénégal moo ko liggéey te wax naa ko léegi wax nit su waxee jëf wax ji ak jëf ji safaanoo dañuy bàyyi la mu wax te tey li mu jëf loolu la Cheikh Abdou Lahad waxoon te vision document bii nga xam ne 2026 la jëm mooy lan faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination mboolem kilifa yi toog fii kan ngeen fi xam ci Sénégal wala ban barab ngeen fi xam moo xam ci waaso la moo xam ci pas-pas la koo xam ni dañ koo boddi kenn du jëflanteeg moom kan ngeen fi xam Sénégal amul boddee bu fekkee am na kuñ fi boddi njabootu yonente bi dong lañ boddi alayhi salaatu wasalaam ndax ñoom dong la constitution bi wax ni képp ku doon taaliba yonente bi ami xalaatam amoo sañ-sañ laaj réew mi ñoom dong lañ fi boddi ba noppi nit ñi mel ni dañ koo nangu waaye ku dul nitu bokk ci yonente bi kenn boddiwu la kon boddee googu nan la ci état bi liggéey ba naan bu déggee ci 2026 war nañoo fexe ba boddi dootul am ci réew mi mooy góor jigéen yi sénégalais yi nanguwul lañu war a fexe fi mu nekk nii ba ñu bokk te danaa ci dikk léegi yan yoon la ñuy jaar pour loolu am moo tax bi ñu defee document bii muy la SNEC 2 SNEC 1 bi 2005 la 2015 la SNEC 2 c'est 2016 2026 bi ñu ko doxalee dafa am lu am solo luñ état bi tàmbalee def mooy ginnaaw xam nañ ni ay obligation juridique fondamentale la kon mbirum yoon la nañ fexe ba dugal mbir yi ci yoon looloo waral li gouvernement Sénégal njëkk a def mooy soppi constitution bi mooy ndey charte réew mi waaye soppi gi ñu koy soppi li tax man yëf yi léeg-léeg daf may naqari ba su ma koy wax damay am jafe-jafe sax pour wax ko mooy dañoo considéré wul nit ñi ay nit maanaam amul ku nit ñi incarné léeg-léeg institution yi jubluwuma ci kenn nag ku may joxe la tàmbalee ci Senghor ba tey ji laa wax nag maanaam dafa mel ni joxuñu gëdd nit ñi maanaam référendum booy laaj nit yow kat bii moo la gënal wala bii benn laaj lay doon adduna sépp wala leen bu leen neexee référendum benn laaj lañ lay laaj neel waaw wala déet waaye ñu boole la fukki tomb ak juróom yoo xam ne yenn yi bëgg nga ne waaw yeneen yi ni déet ñu may la possibilité benn waaw ngay wax ak déet da ngay global dong mbaa nga global gànt ci biir loolu ñu dugal 4e point bi la reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens la reconnaissance mooy nangu nouveau droit ak yelleef yu yees aux citoyens mooy waa réew mi citoyens yi ñan lañ duñ ay nit
nit mooy nit nouveau droit aux citoyens kon ay droit de l'homme mais duñ ko formuler noonu ndax jàpp nañ ni nit ñi seeni xel baaxul ñu amuñu xam-xam danoo jàng rek ñëw naan la yàlla nee na yonent bi nee na man de Sëñ Tuubaa laa gëm maanaam jàppewuñu ay nit te lii ma wax man mi jànge ci ñoom jaxasoo ñoom damaa xam li may wax dañuy maslaak yow ba jaar sa kaw rek waaye jàppewuñu ay nit maanaam la reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens ce sont des droits de l'homme parce que les citoyens sont des hommes alors il nous parle de nouveaux droits parce que nouveaux droits yooyu mooy li Nations Unies tënk en 2011 moom moo bokkagul ci moom la Sénégal harmonisé gul fi ne dugal ko ci kii mais jàll na depuis ci la législation internationale kon ñu ni la reconnaissance de nouveaux droits léegi nag daal di bëgg a tàmbali wax réeral nit ñi daal def 2 points un environnement sain environnement mooy la mooy li la wër ngelaw li garab yi picc yi njanaaw yi yooyu yëpp ci la bokk mais nit ñi ci lañ bokk aussi dañoo xamul ni ñoom lu nu root rek xam nañ ko fu ñuy xalaate li nag xam na ko un environnement sain implique aussi l'existence des humains nit ñi ci lañ bokk te nit ñooñu ci la góor jigéen di bokk léegi pour environnement bi sain kon il faudrait que góor jigéen ñi bokk ci mbir mi moo tax bu ngeen demee ci article 25 lii may wax ku mu neex demal ci constitution bu Sénégal article 25 alinéa 3 lan la constitution bi wax léegi dafa wax ni tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution les lois et règlements notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui mi ngi nii lii lañ ñu jëbbaloon ci référendum bi article bi may wax nii mi ngi nii ñu posé ku mu neex ubbil constitution bu Sénégal nga dem ci alinéa 3 bi article 25 dafa wax ni képp kuy doomi réew mi danañ la gax ci nga tegoo constitution bi loi yi ak règlement yi def li war sa digganteeg réew mi ba noppi nangul keneen ki àqam ak yelleef mais keneen ki mooy kan les droits d'autrui keneen ki mooy kan gis nga subtilité bi ñuy jëfandikoo te nangul keneen ki àqam ak yelleef keneen ki mooy kan te lii ma lay wax c'est constitutionnel mi ngi ci constitution du Sénégal moo tax ñiy wax ci mbir mi naan dañ koy bëgg a daganal comprendre lu ñoom sax la ñuy wax góor jigéen yi am nañ àq ak yelleef ci Sénégal ba pare dañoo ñemeegul a manifesté wu mais am nañ ko depuis 2016 te ñi fi nekk ñoo ko def waaye nag ak complicité wu askan wi aussi parce que man lii bi muy am gisuma Sénégal fu ma fi demul leeral ko amu fa waaye peut-être dañ lay xaar ci est-ce que wàcc nga ci oto est-ce que am nga xaalis est-ce que xooluñu li ngay wax yow miy wax la ñuy xool maanaam nit ñi xooluñu li ngay wax ne yow miy wax ngay xool waa ji amagul paas amul oto nangam kon wëree su la déglu ay wax waaye lii 2016 ku mu neex tappel suñuy wax waxoon nañ ko depuis 2016 fort heureusement Touba gi gis nañ ni résistance bi fi amoon ba fi moom non la ñu waxoon kon moom man sañ nañoo wax ni alhamdulilahi rabbil alamin ñun bokkuñu ci forfaiture bi loolu amee xam nga lu ñu ci teg 2016 2017 ñu créé benn loi bu bees muy le nouveau code de la presse bu ngeen demee ci article 18 bi xam nga lan la wax le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine éviter toute allusion par le texte l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne à sa religion à son sexe ou à son orientation sexuelle seetlu ma réew moo xam ne sëñ Muntaxa fi lay yeewoo ak ni mu toll ak li mu représenté ñu ni moom moo fi nekkal Xaadimu Rasuulillaahi réew moomu ñu fiy bind mbirum góor jigéen ci suñu texte de loi ou à son orientation sexuelle lañ bind nit ki sañee su koo joxoñ mbaa ñu boddi ko ngir gisiinam ak jëfiinam ci sëy bu mu am bu wuuteeg lañ xamoon pourtant loolu mi ngi ci loi bu Sénégal ci nouveau code de la presse bi article 18 bi et pourtant ki ko def mooy ñëwaat daal di taxaw boo ko joxee loxo mu sujjóot naan la man fii ak maa ngi fi kenn du ko def li muy wax ak li muy def bokkul il faudrait que nit ñi ñu wax ko sëñ Abdoulaye dafa waxoon ni ku fi doon dem aras ak ñëwit ak koo mën a doon boo delsee fii nga ñuy fekk aras moom kenn dëkku fa waaye boo delsee boo defee lu bon ñu wax ko boo fenee ñu wedd ñu baal ma nag waaye noonu la ko waxee moo tax ma wax ko nee na boo defee lu bon ñu wax ko boo fenee ñu wedd mais ñoom li ñuy wax du dëgg parce que ki lay wax ni duma ko def nan lay bindee góor jigéen ci suñu texte de loi
yamuñu ci loolu tàmbali soppi suñu permis de conduire yi ñi ko am xëñ na bu mujj waaye ñi ko am ci lu njëkk depuis 2018 ba léegi genre moo ci nekk mais sexe nekkatu ci. loolu jërul sax ma koy guddal ndax yaakaar naa ni wax nañ ci waxati nañ ci léegi nag agenda boobu dafa am ñaari tolluwaay benn bu njëkk bi mooy la phase d'institutionnalisation maanaam tënk ko ci loi taxawal ay institution fexe itam ba mboolem luy document wala lu aju ci loolu ñu fexe ba harmoniser ko ak ni ko Nations Unies bëggee loolu Sénégal def na ko ba pare. xam nga lu ko dese nan lay fexe léegi ba askan wi nangu ko pour askan wi nangu ko am solo mooy dañuy bëgg a tabax ay nit ñu bees ñoo xam ni dañuy dem ci xale yi am juróomi at ba fukki at ak juróom-ñett document bii ma yëkkati nii moom mooy les principes directeurs sur l'éducation à la sexualité Nations Unies moo ko def UNESCO ak banqaas yi nga xam ne ñoo ngànk UNESCO bu ngeen ci duggee document bu rëy rëy la mbooleem li may wax lépp moo ngi ci gis nga bu ngeen xoolee concept clé bi naka lañ war a tënke sax média yi ba mbir mi kenn dootu ci sañ a wax mi ngi nii du lu ma sos te xale yi am juróomi at la ñu war a tàmbali ci ñoom jëm ci xale yi am fukki at ak juróom-ñett waaye tamit bàyyiwuñu ñu nekk ci circuit informel bi dañoo wax ni képp kuy xale rek te am juróomi at suñu cible nga waaye nag kuy tëral programme bu toll nii faaw nga am ay phase pilote foo xam ni fa ngay testé kon ci école la ñuy testé waaye ci daara lañ jëm ci ak xale yi nga xam ni xëy na nekkuñu ci ñaar yi lii may waxi tamit du la ma wax mi ngi nii ñu bind ci introduction document bi lii jàllee lii moo waraloon coow li ngeen déggoon fële Saly te enseignants yi génn ni dañ leen di bëgg a def la loo xam ne duñ ko nangu coow ci gouvernement bi daal di jóg ñoom tamit ni léegi bu fekkee UNESCO dañoo nar a kii nañ jël seeni xaalis te dem loolu dégg nañu wax waaye ndekete ñoo ngi ñuy yeeru di jéem a jaar ci yeneen i xàll ak yeneen i yoon gis nga manuel bi ma yëkkati avant loolu sax li ñuy wax ni defuñu ko ñaar fukki fan ak benn maanaam juste ci weer lay toll ñaar fukki fan ak ñaar ak ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi ñu génn gis nga kayit bi inspecteur bi jiite IEF bu Vélingara moo ko signé doon ci def benn séminaire boo xam ni ñiy jàngale ci école yu ndaw yi muy primaire bi ak ñiy jàngale ci école yu digg dóomu yi muy moyen secondaire yi ñoom ñoo ci doon def lëlub ñetti fan lëlub ñetti fan boobu pour lan la pour ñu tàggat enseignants yi jox leen ay jumtukaay pour ñu mën a soppi boppu xale yi kayit waa ngi nii te lii ñoo ngi ko def ci ndigalul IA def ko ci ndigalal ministre bi def ko ci ndigalal président te pourtant dañ naan ñoom duñ ko def parce que xam nañ ñun lii ñuy xeex luñ ci mën a sonn xale yu ndaw yi ñoom ñooy ëpp fii ak ñaar fukki at ci réew suñ leen tàggatee ji ñu bëgg ko bu ñu àggee fii ak ñaar fukki at mbir mi day jàll ci réew moo xam ne nee nañ fi la sëñ Touba dëkk fi la nekk kon gars yi ñoo ngi ci suuf ñoo ngi liggéey waaye gis nga manuel de formation bi ñu leen doon tàggate manuel baa ngi nii dafa am fukki session ak juróom-benn yoo xam ne ci lañ war a waajal xale yi di leen ci tàggat ginnaaw Sénégal moo ko liggéey gouvernement bi ñoo ko liggéey teel ma ni sëñ kat bu ngeen xoolee fii lan ngeen ci gis USAID ministère de la santé bu Sénégal Intra Health ak lan ministère de l'éducation nationale ñoom ñeent ñi ñoo seq liggéey mu jëm ci ndaw yi Sénégal yi am juróomi at jëm ci fukki at ak juróom-ñett document bi manuel de formation de l'élève lan lañ ci wax ni mooy jubluwaay
Les objectifs d'apprentissage. Le but de cette formation est d'aider les élèves à se maintenir à l'école en augmentant leurs compétences et leurs connaissances en V, B, G, MS. Xam ngeen mooy la violence basée sur le genre en milieu scolaire. Et sur les questions relatives à la santé de la reproduction. Maanaam jubluwaayu formation bii ñu doon tàggat maître yooyu ngir ñu dem ci élèves yi mooy ñu jàppale élève bi am juróomi at ba fukki at ak juróomi at ngir mu des ci école bi ba noppi yokku man-manam yi nga xam ne am na ko ak seeni xam-xam ci lu jëm ci violence bi nga xam ni dafa jëm ci mbirum góor jigéen basé sur le genre moom fu ñu ko wax rek xamal ni góor jigéen a ngi ci biir ndax mooy ñi nga xam ni ñu normal lañ ak ñu normalul góor gi góor di def yëfi jigéen ak jigéen ji def yëfi góor ak góor ñi sëy seen biir ak jigéen ñi sëy seen biir ñu tàmbali ko di ko jàngal suñu doom yi à l'âge de 5 ans déjà à l'école. ñu ni à la fin de ce programme les élèves seront mieux outillés pour faire face au VBGMS. maanaam nee nañ programme bi bu jeexee xale bu ndaw bi dana gën a am ay jumtukaay ngir mën a jàmmarloo ak violence yi bàyyikoo ci ñi ni tuuma joxañ baaraam ndax seen orientation sexuelle ak seen identité de genre. Auront une meilleure connaissance des risques liés à une sexualité précoce et ou non protégée. ba ci lii sax danger mi ngi ci xale bi danañ ko ci xamal ay xam-xam yu jëm ci sëy yoo xam ni dafa teel wa illaa boo xam ni protégé wu ko di leen jox ay condom ak yu ne nangam ak nangam kon xam ngeen loo beru yar sa daara di fa def dara it ñoo ngi yàq ñi ëpp te ñooñu bu ñu ëppee ñooy mëdd fi mu nekk nii ñu ndaw ñi ndax nous sommes en république bu ñu fàtte enjeu yi république norme bi mooy la majorité li ëpp lu ñu wax rek loolu la te ñoo ngi préparé ñi ëpp fi mu nekk nii ci lii. Troisième bi mooy lan pourront identifier les services bi benn gënu ko ci dangereux pourront identifier les services de recours et de prise en charge des problèmes relatifs à la SR muy santé de reproduction et au VBGMS violence basée sur le genre et en milieu scolaire maanaam xale bu ndaw bi ki am juróomi at ba dem ba fukki at ak juróom-ñett danañ ko xamal mbooleem banqaas yi ñu taxawal fi mu ne pour mu protéger ko léegi bu fekkee daa tàmbalee am yëfi góor jigéen di ko def te ñu tàmbali koo joxoñ moo xam ci biir école bi maître bi la wala ñi muy jàngandoon xamal nañ ko ban service la war a woo moom xamal nañ ko it kan lañu waajal ci biir réew mi koo xam ne moom moo ko war a protéger fi mu ne pour loolu mu bëgg a dund ci école bi mu dund ko ci réew moo xam ne réewum Cheikh Ahmadou Bamba la ba noppi ñoom ñooy jóg naan la déedéet loolu du fi am ngeen gis 16 sessions la ñu prévoir 16 muy fukki session ak juróom-benn yoo xam ne danañ ko jëmee ci xale yooyu gis ngeen juróom-ñaareel bi mooy le genre xale bi danañ ko waajal modèle yi yëpp mi ngi fii ci biir du ma mën a dugg ci biir lépp ndax dana jël lu bari ci temps mais il faudrait que nit ñi am la bonne information ñii liñ ñuy wax ak li ñuy def bokkul te ñoo ngi yàq réew mi yaxet la taxoon xawma de waaye la taxoon yonent bi jóg moom ñoo ngi koy màbb fi mu nekk nii ci réew mi te ci turu askan wi lañ koy def la taxoon sëñ Tuubaa yi sonnit fi mu ne ñoo ngi koy yàq ci suuf te duñ ko leeral askan wi te li ci metti mooy ci turu askan wi lañ koy def dafay mel ni ñun ñoo bëgg ñu def li parce que tout ce qui se fait au Sénégal est fait au nom du peuple pour le peuple et par le peuple est fait au nom du peuple pour le peuple et par le peuple loolu nañ ko nit ñi xam lu ñu fi mën a def ci réew mii du ki ko def moo ko mais peuple bi la engagé juróom-ñetteel bi mooy la violence liée au genre en milieu scolaire juróom-ñeenteel bi mooy droit et loi dañ leen di xamal la convention relative aux droits de l'homme xale yi dañ koy jàng ñu xamal leen ko ni leen article 14 bi par exemple lan la wax am ngeen sañ-sañ ci am seen diine bopp par exemple xale bu am 5 ans nan lay amee diine boppam dama xamul ndax li may wax leer na am déet c'est-à-dire xale bu ndaw bi ñu bëgg koo xamal ne ko am nga droit ci am sa diiney bopp sa gis-gisu bopp ak sa xalaati bopp li nga xam ne moom nga yëg ci sa yaram itam te bëgg koo dundal bu dee lu baax la dana la ci jàppale mais bu dee leneen la aussi dana la ci jàppale ba noppi lépp luy texte de loi
sur le plan international ak sur le plan national xale bi danañ ko xamal mu xam lan la. mooy 9e session bi 10e session bi mooy lan qu'est-ce qui est bon qu'est-ce qui est mauvais lan moo baax lan moo bon te ki lay wax lan moo baax lan moo bon sukkandikul ci lu yàlla wax sukkandikul ci lu yonent bi wax sukkandikul ci Sëñ Tuubaa wax ci li Nations Unies la wax lay sukkandiku fi mu ne naan la lii moo baax lii moo bon qu'est-ce qui est bon qu'est-ce qui est mauvais mooy 10e session bi 11e session bi mooy où aller pour trouver de l'aide moi-même fan laa war a dem su ma bëggee ak wàllu wala ku ma dimbali man xale bi tàmbali naa di laccaxal ay loxo mbaa di def ay yëf ñu ni ma lii dugg fi man fan laa war a dem pour loolu ñoom ñu jàppale ma taxawu lii fi mu ne nii moom moo jëm ci école yi moom mooy la phase d'appropriation ou de sociabilisation naka la ñuy fexe ba askanu Sénégal nangu ko léegi nag bokk yi moom dañuy wax ni loolu du fi amee aha kañ dana fi am li tax dana fi am mooy ci turu sénégalais yi la ñu joxe ndigal mbooleem jigéen ju bëgg a jaay sa bopp nga dem ñu jox la aw këyit ci turu sénégalais yi nga dem jaay sa bopp te at mu nekk nga ñëw fay lempo pourtant loolu am na fi te pourtant njaaloo yàlla da koo tere te dañ koo légaliser jox ndigal jigéen ñi ci turu sénégalais yi lañ leen defarale carte bi tax ñu jaay ko boo àndoon ak jigéen dem Dakar fi mu nekk nii minute bu jotee bu police tasee yow moom danaan ko ana sa carte yow mu laaj la carte d'identité ndigal li la sénégalais yi jox ba ñu jëmmal ko ci carte woowu rek lan lay laaj yow ñu laaj la sa carte d'identité te pourtant sénégalais yi ñoo joxe sañ-sañ boobu te yàllaa ko tere te pourtant loolu am na ci réew mi yamul ci loolu fi mu nekk nii inamal xamru wal maysir yéen ñëpp a xam ni sangara laaye boobu moo ko bokk ci biñ koy tere moo ko carte te Sénégal defal nañu tool boo xam ne ñun ñëpp ñoo commencé bokk kuy sénégalais am carte d'identité mbaa nga am lu firndeel ni ci Sénégal nga bokk rek bokk nga ci ñi moom loterie nationale sénégalaise parce que c'est une entreprise nationale askanu Sénégal ñoo ko moom te pourtant carte lañ fay def te pourtant loolu am na ci réew mi te pourtant alal jooju la ñuy jël di xëppaat ci biir réew mi di ñu booleeg loo xam ne si du xalaalan tayiban waaye ci xaram sax la bàyyi ko kon li tax yii am mooy tax leneen lii tamit di am ndax ñun dañuy toog rek ni du fi am yàlla du ko seetaan yàlla yónni na bu yonent seetaan ko ñu rey ko loolu du fi am sëñ Tuubaa gàcce ngalaama la moo doon def wàcc na ko akramanil xilmu mahal ahmaali asaalihati saxa li kamaali mbooleem la ko yàlla xamaloon lépp yàlla dimbali na ko ba jëf na ko jëf ju yiw fii laata mu fiy jóge kon wàcc na la moo doon def na ko lii ma wax sëñ Abdou Lahat ko wax nee na ñun ñoo ci des kon ñun ñoo des ci yëf yi suñu responsabilité kon ci tënk ñii fi nu jëme réew mi mooy fii ak ñaar fukki at danañ waajal ay ndaw yoo xam ni ñun lu nu bañoon ñoom danañ ko bëgg te tàggat nañ leen fi mu ne ñoo ngi tàmbali programme yi di ko doxal ba noppi dugal nañ ci réew mi alal joo xam ni kenn xamul nu mu toll fi mu nekk nii fi mu ne ku xëy waxuma ñàkk dépense waaye dawaloo sax 8-8 ci yow la alal ju bari lañ dugal ci biir réew mi gis nga lii fonds yi nga xam ni dugal nañ ko ci biir Sénégal la fonds bii nii mooy FGS